ayca ndeysaan mooy noonu grand combat mu dox ci meuz ak Boy Faye meuz meuz ak Boy Faye ñoo ngi ci digg géew bi taala meuz arbitre bi moom la ñuy xaar ayca mooy noonu meuz arbitre bi wax ak nag moom nee ko danga ko takk nee na ko danga takk pompul coach bi jox ko mooy noonu di fomp ndeysaan Boy Faye moom pare na bu yàgg Boy Faye nag bu mu fi mujj kii la daan alu baax yaay moom la Boy Faye daan ndeysaan da ngeen gis grand combat bu neex alu baax yaay aca ndeysaan meuz ak Boy Faye ah ak X9 numéro 2 ayca grand combat baa ngi noonu grand combat la ndeysaan arbitre bi laajte na meuz laajte Boy Faye ndax pare nañu arbitre ba sifflé na meuz ak Boy Faye meuz moo ñu wan ginnaaw meuz nag forus moo ko indi ak ñoom Boy Sila ñoom ñoo ko indi ndeysaan meuz ak Boy Faye meuz moo ñu wan ginnaaw Boy Faye moom lañ jàkkaar loolu noonu arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri ne leen bëre leen te jege woo combat yi fi jaar yëpp daa gaaw meuz Boy Faye ci calcul lañ toll ndeysaan ñoom ñaari mbëri nee naa leen ngeen woy di abonné ci compte bi di Lutte Motivation ndax liñ fi mën a dugal ngeen bokk ci ñu koy njëkk a seetaan Boy Faye dóor na Boy Faye dóor na Boy Faye mbokk yi nee naa leen moo ñu wan kanam noonu Boy Faye dóoraat na waaye dalul meuz fayu na meuz Boy Faye meuz Boy Faye Boy Faye daw na jàpp yooru na Boy Faye dafa bëgg jàppante bi Boy Faye moo ngay cherché bëgg na ko wéyale mu bañ meuz dóor na jël na ko ñoom ñaar Boy Faye ak meuz songale yëkkati mu bay kal caxabal ba daan ñooy bëre de laa ilaaha illallah xale yi liggéey nañu ñoom ñaari mbër yëpp liggéey nañu bëre nañ suuf jugaat bëre bu rëy Boy Faye tante caxabal meuz teggi ndeysaan li way lamb Boy Faye ak meuz bët mbot laa ilaaha illallah am na lu xew kan moo daan meuz moo daan mot ba ñorul
daan na Boy Faye. ay kii daa bon nag dafa bëgg a ñëw jeexal combat waaw. aca wure wa jëm na gang arbitre bi sifflé na doxee nañ latéral pied gauche ak pied droite fausse garde ak garde normal faxas sañ jàkkaar lool yëkk moo ñu woon ginnaaw ñoo ngay leewaatoo ba léegi door na crochet droite daw na jël nañ ko génne na ko mu ngi bëre yëkk ak faxas ay adversaire de taille lañ yëkk door na léegi yëkk dooraat na faxas jàpp na ci yëkk jël na tànk bi da koy yenn wala day tëj wala bàyyi na ko mbaru tànk la ñoo ngi bëre ba léegi diggante yëkk ak faxas a ngay door ma ngay door bëtt na ba doxlu lu muy def génnaat na aja ba léegi ñoo ngi bëre diggante yëkk ak faxas ñoo ngi bëre lu neex diggante yëkk ak ki nga xam mooy faxas diggante yëkk ak faxas ba léegi da koy puus bu génn entraîneur bi nee na ko defal ndànk jox na ko avertissement kon ki nga xamante ne nii mooy faxas moo avantage ndax kii di yëkk am na li nga xam ne mooy avertissement acale waatoo ba léegi acale waatoo jàppante loxo bàyyante yëkk door na léegi yëkk nag ni ngay ŋaangee bëgguma ko c'est sportif daw na songu ko da koy pakate wala dàq na ko yëkk dàq na ko da koy tegal sees wala da koy yenn wala lu mu cay def da koy tëj wala da cay toog wala ba léegi ñoo ngi bëre mu ngay bëgg a génn ñoo ngi bëre yëkk mii ma ne ko yëkk mii wop sëriñ ba am na lay waaw ku ci ne am na benn avertissement diggante yëkk ak faxas combat bi neex na lool diggante yëkk ak faxas ba léegi aja ba léegi yëkk ak faxas yëkk mi mën na xeex ma ngay door daw song wala waaye mbaru tànk la waaye defal naa ko daw nañ jël tànk bi pakate nañ la tax nañ la yëkk sport discipline la sport boo gis discipline la bu àndul ak discipline talent kese lay jur bëri nga lu neex ñëw ba fii yàq ko si fraction de seconde